ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. yëg kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko suñ ba suñ nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi suñ bi foofu la nekkoon ci ñoom ci leneen laa taa'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliq loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci bu baax a baax ndax keroog bi mu fi jugee moom sëñ bi ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba fii ci barab bii xam ngeen bi ñu ñëwee borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti sëñ Daam Abdourahmane loo jóge Ndaam sëñ Mbàkke bu su jóge Gédé sëñ Fall bu jógee Ndindi sëñ Mandumbe ñëw sëñ Mad Lamin Gay sëñ Baara Xari Fall ñooñu noonu ñëpp rek ñëw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murid mësu ko dund te dootu ko dund fekkee nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji boromam loolu amatul moom te dootu am ñëpp ñëw jaaxle xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi fi ñu ko tëral ci wetu garab gi mu di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi yërmande ju yaatu ji waaye coono yu métti yi mu dund xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne ñu koy fanaanal di ko yendal xamut fu muy xëy xamut fu muy gont fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko suñu doone xamut fu muy yendu tey xamut fu muy fanaan suba bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba def fa dem Touba te ñëwaat njaareem ñu bañ maanaam rakk yépp signé borom Daaru moo signé maam Cheikh Anta signé sëñ Balla Coro signé ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat ñu bañ ci jóge fee ñëw Touba ji dong ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def keroog bi ñu ko indee fii mag ñi di ko xool mag moomu di ko xool ba teewlu yooyu yëpp teewlu mbaaxuk sëñ beeg li mu daj xol bi jeex mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yooxu sëñ Mbàkke bu sa fett su ko ne ko diw mu ne tekk mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar kooku dellu si booloo meg dellu si sëñ Mat Lamin ne na bi ñuy denc sëñ bi di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal ci la julli jot sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat loolu moo ne mission bi sotti na maanaam mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def tey bi ñu koy waajal di ko jébbal boromam donte mës ta jóg ci loxoy boromam bi ñu àggee foofu sëñ Mbàkke dane nañ ko fi baax te dem julli ji am ku noddu ñu julli suba ñëwaat àggale li ñu doon def sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatu comme leer na danañ dund ba muxtaar mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi loolu di wane ne mission bi sëñ bi doon dox suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek leer na ci njabootam tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñu borom mi li moom buñ ko jaawale loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax sëñ Xaalit xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu yi ñu ma waxoon mi ngi bëgg a yegsi agsi na sax nag am na yu ma ci bëggoon doole waaye yii day yàq waxtaan yi sëñ jili moom daa amul jël waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la jullit bi tawxiid mënut a ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñuy woowee jullit bu mat sëkk ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon koy commerce capital bi mu yor di ci indee marchandise ngeen mën a jënd ak jaay mooy tawxiid wax na ne lislaam bu doon jëmm la ruug nga xam ne moo fii ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali kon loolu lu mënut a ñàkk ci tawxiid la loolu leer na foofu waaye déggee nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine waaye bi mu ciy jiital nag mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiid nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min at tawxiid kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko làkk bu mu ko xamee baax na benn téere yi Sëriñ Tuubaa yi ñu ci firiwut ci wolof bariwut ci YouTube beeg foo dem fekk ko Sëriñ Abdourahmane mu daal moxte yàlla na fi yàgg te wér liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na ñi mën a bind ñi ngi koy firi ci wolof di ko firi ci tubaab di ko firi ci yeneen ku mënul loolu lépp na xool ku mu dendal mu dimbale ko ci waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundub jullit la waaye it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid
feeñ na bu baax a baax ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid wax na ne diineem it mooy tawxiid yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari ndax daan na ko ñaan suñu borom di ko ñaan mu defal ko tawxiid ahadu habli afdal at tawxiidi bi xurmatil mushaffa'i waxiidi maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid ju gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defalee it yëg na xéewal gu rëy googu moom sëñ bi ba tax mu ci sant suñu borom laka shukuri al yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal yow borom nekk gu sax gi yow borom wéet gu sax gi waaye it ndigal yu bari yi mu ci jox taalibe yi it fesal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid lii mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi ñaar fukki téere ak ñaar yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki xasida ak juróom yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëñ bi bind daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid loolu moom du ma ne amut waaye néew nañu ko def téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind te ëpp na ndax man yi ma xam rek laa indi loolu nag li ci wasaayaak li ci fataawaak li ci xikam ci téere yooyu bokku ci ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ saalix mu sëñ fàllum sëñ Suhaybu bu di génne ku koy topp da nga ci gis yu bëree bëri yoo xam ne ay xasaay raqadiyee la te yooyu bokku ci may wax waaye buñ delloo ci ak dundamit gis nañ ay xew-xew ay tolluwaay ay bërëb ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind du sax benn day waxee fii nekk fële loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid waaye feeñ na ci ne tawxiid jooju nag suñu borom defal na ko ci tawfeex ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yar tawxiid jooju defoon na jeexi ci ñoom ba gis nañ meññin mi ba bi mu fiy jógee rek niñ ko nettale taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci kon yooyu ma wax yépp liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote ci njabootam nga bokk war ngaa yittewoo tawxiid war nga koo jox yitte sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax ci ay kàddu donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku te dinañ am nag léeg-léegi nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg wala nga xam boog dëgg-dëgg fi ñuy waxe xëy na dee su ko dugal ci buntub bokkaale ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñuy wax ndax suñ waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne charia dong lañ xam fexeel ba say jëf nga di ko natt ci charia daal ne nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu daal ne waaye du ngistal ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi su koy def su dee da nga ko def li ta'lifi qulubil mu'minin nee na loolu tuyaaba nga ci jële mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam nañ yem ak ñoom ci liñ xam mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñu murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid gi buñ ko tëbee te wax ko buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi ci seenu doxalin ñu xam ne daal sëñ bi moom taxawaay bi mu amoon ci tawxiid fu ne ci kaw suuf mën nañ ko fa waxee xam ngeen Sëñ Tuubaa moom bis bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bis bi mu génnee àdduna ci njaareem diggante boobu defu fi lu ñuy nëbb Sëñ Tuubaa diggante bi mu feeñee jamono ba bi mu wujjee borom defu fi lu muy nëbb moom li mu fi def moom mën nañu ko teg fii ci taabal yi ñu fil na ñëpp xool defu fi dara lu muy nëbb loolu nag ku bokk ci kooku nag boo jëfee war naa feeñ kon daal dafa mel ne waxtu wi ñu ma waxoon sax romb naa ko tuuti maa ngi ziare bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma di jégalu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ndax gis naa fi wax dëgg yàlla samay kilifa dong ñoo fi nekk ñii samay waajur lañ ñii samay mag lañ ñii samay magi daara ñoo xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu fi teewee man awuma fi kàddu wax dëgg yàlla bu ñu fi teewee awuma fi kàddu xam naa ne rek nii lañ ko bëggee woon rek moo tax ñu jox ma ko waaye xeebu naa ci toog fii maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu borom dolli ay mayam gën a barkeel liggéey bi mu fi ba ndax liggéey bu rëy la fi ba nag suñ Tuubaa may gi rëy na waaye njàmbaar gi nag rëy na loolu nag yi mu def moom du ci ay loxos la ko def du ci ay lijjanti la ko def waaye da cee sonn bu baax a baax a baax loolu nag dañ ko war di sàmm saa su ne ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk jiite njaboot gi te mate ko sëkk suñu borom yàggal ko fi dolli ko kattan dolli ko wér ba mboolem naa lii mu fas yéene liggéey Cheikh Khadim yëpp
mu def ko ni mu ko bëggee. maa ngi jégalu bu baax fii jege na lool barab bi sëñ bi ne wax dëgg waroon nañ fay nekkee leneen loolu di yëkkati ay kàddu ak yooyu waaye xëy na rek noonu la ko mbokk yi bëggee woon maa ngi jégalu bu baax di wax ne waxtaan wi lépp lu ci jub rek waa Moukhaddamatoul Khidma li ñu bëggoon mooy lu jub mooy lu baax mooy lu tege ci yoon lépp lu ci dëng nag ci man mii la waaye du ci ñoom lu baax rek lañ bëggoon ku ko wax maa ngi jégalu ñëpp tabaarakallah ahsanul xaaliqiin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.